salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Màggalu Tuuba day bis bu rëy nag ñaari su dëgmalee dag ko mën a xamee ci nit ñi ñu koy bàyyee xel waaye xumbaay boobu mu xumb noonu ak ampleur boobu mu am taxul muy bakkan bu mbiru bakkan daal ak jaamu yàlla la istirqa ak jaamu yàlla la Sëriñ Tuuba kay la sunu borom nàddil nee na ne sax ñooñ lislaam coono yi njëkk ya coono yi samp lislaam ñun fekkewuñ ko jihaatunu saxaaba yi am na ci ñoo xam ne bu daan dox jëm yéen sax salaam dañuy yor bant bi sukkur ndax dañoo dagg seeni tànk am ci ñoo xam ne dañ doon raam ndax dañoo dagg seen ñaari tànk am ci ñoo xam ne dañoo ñàkk ay bët te loolu ci turu lislaam la woon léegi nag xewatul ak yooyu teewul nag noo bokk lislaam gën lewul nu lislaam maanaam ndax benn lislaam am ay kenn ku nekk sa cër kon suñu dëgmalee màggal Tuubaa nii du caagi ne dañoo war a nekk ci xumbaay bi rek rawat na sax waa àddina yi kese ak bakkan wàll si bëgg a ñëw gunge sëñ bi fi muy dem te ñoom bokk ñu ak sëñ bi fu ñuy jaar parce que dafa woon ci xikmata seex dañ faa net li waxi sëñ bi mu wax ne man tawajaha ilallahi rafaqnaahu képp ku jug dëgmal sunu borom nu ànd ak yow wa man tawajaha ila ghayrillaahi faaraqnaahu képp ku jug jëm ci leen lu yàlla teqale ko na yow wa man tawajaha ilallahi maa seytaani rajim faaraqnaahu képp ku jug ni ci yàlla jëm ba pare bokkaale seytaane mooy ànd ak seytaane ba tey ñu bàyyi ko xeetu singal yi bokkul ci màggal gi singal yëpp laa ci yemale mooy bàyyi faal ndigal di jug naag yooyu ak yeneen ci des yëpp ci am amu ci kenn ku ñëwee génne benn singal ba dem présenté ko Sëñ Muntaxa wala kenn kuy kogug sëñ bi koo xam si ne suñ bëgg ku ni mel la kon singal yi yeeg yooyu yéen ñi koy am na sax ñu tey ñoo xam si bu singal bi xasee mel na lu jëm ci màggal gi rek dangay gis ñu laa koy dugal ci groupe yi nga xam ne xasida lañ fay dugal wala salaatu ala nabi wala yooyu ñu dugal ko fa nag yaakaar ne nit ñi dañ koy apprécier fekk yooyu yëpp bakkan képp la siñ bi ay way ak yooyu newu ci xaw ma ndax way ak raqsu wal gannaaw mosa naajee def sax kii ba xam daga na wala kii waaye loolu du màggal gi siñ bi du niñ ko war a defee siñ bi jot na koo jàngale ki fi nekkal Sëñ Tuubaa itam dana génn ni nañ ko defee nii na kenn ku ne def ñetti kaamil alxuraan daana ko faral di wax benn bi mu jagleel ko mu def ko addi suñu borom sante ko bi ci des mu def ko addi yonent bi ak mboolem ku mas a liggéey lislaam ñetteel mu def ko sëñ bi ak mboolem ñi mu àndaloon yooyu de moom la ki fi nekkal Sëñ Tuubaa daan digle waaye sëñ bi fecc mu metti mi ak takku geeg diri ay wëlis di wane ne yaa ngi dem fooy dem yooyu jëru ko yooyu mën nañ cee tooy balaa màggal ga sax fecc mi mën nañ cee tooy balaa màggal ga ba dul fi fecc mi bokku ci fi ne fu ab murit comme dafa nekk ci njobaxtalu lislaam faaw ci xam-xam rek la mën a tege daalu yi nii bu ci dul daalu original boo xam si waraw day jékki-jékki rek naan di faaw dem ndax man mi wax yi damay daanu jël daanu xam naa ko bu baax xam naa xaal waaw waaye lu loolu moom daanu nii ci war a jëfandikoo xel ak yooyu ni Sëñ Abdul Ahad Mbakke mas naa wax ni xel mu sell du fi nekk may jëfandikoo wilaaya fi ne bay ne nu sëñ bi doxee ñu koy dañuy xool sëñ bi xeetu loota gim loota ñu jàpp ni lépp day karaama fekk dëgg la sax moom am xelam karaama la waaye dafa waxoon ne zakka u xaqli saara mislal wax yi sama ñawaayu xel xaw naa mel ne wax yu sim daf fonkoon am xel ba wax na ni ci xikmatu seexi ni mënta ñàkk ci doomu aadama kër gu muy dëkkee ak lamp bu leer ak kii bi muy wax kër gu muy dëkkee mu ne mooy xol bu leer lamp bu koy leeralal mu ne mooy am xelam daabatul faarixa bi laa xamul nu ko fireeti waaye yoon wi laaj na xel yu sell yu doxee xel te di ko natt ci diine ndax ñaare soo amee xam-xam bu sell baa xel mu sell nga natt ko ba noppi mu correspondre rek diine loolu lañu war a def mais fi toll nii kenn ñëwu cee jàkkaarlu Sëñ Muntaxa di fecc fi toll am na soxna soo xam si ku siiwee ci wàllu fecc yi ak yooyu la nga xam ne cant yi yëpp day fecc waaye bu jug di seeti ji nit ñu baax ñi sama ñemewul a fecc fi toll dangay gis day def ni soxna war a def waaye su delloo ci peccam nag dégg nga xeetu kii yëpp mu ko fay def rëy yëpp mu koy def yi xeetu kii yi ngeen def yëpp xam naa ko dama fi bañ a nekk di ko lim waaye
yëpp xam naa ko yooyu bokku ci màggal gi fecc mi bokku ci màggal gi amu ci benn nag bu ci bokk musique be tëgg meeg rajaxe yooyu yëpp demul Tuuba dañ ko fay tere sax kon nag nañ leen wane Sëñ Tuuba li taaru ci murid gi te murid gi lépp a taaru dañ bàyyi suñu xelu bopp yi ak suñu bakkani bopp yi dangay gis koo xam si day bëgg a doon ab murid dëgg mooy ni damay dem ci sëñ bi waaw waaye day bokkaale seytaane bëgg a ñëw te sëñ bi ne woon na ku def noonu damay tàqale ko moom journaliste yi itam di def ci màggal gi ay kii journal di màggal wala yu ni mel dee leen laaj yi ngeen war a laaj dem nañ ci pénc Sëñ Tuubaa yeeg sanc yéen sancoon ngir Sëñ Tuubaa yu ni mel waaye bañ a dem seeti ci am musuwaa gi mu daanu fee rek nga ñëw laaj ko muy wax la muy wax yoon wi lépp luñ mën a la yàlla waaye dem laaj ko xam si xamul ci yëf yi daara te loolu ñu ci bari ci yéen ñoo ko ciy jublu ngir mel ne ñoo xam ne daraja ji màggal ji am dañ koy bëgg a wàññi Sëñ Tuubaa dafa wax ne darajati taalu walayta tansafil fa kullu man darajati yaalu walaysa darajati taalu walaysa yanxafid wa man naxa minal wara xafdi xufid si mi nee na baag bi yëkkat sama daraja muy gën a kawe fu mu toll moom baag boobu nga xam ne baag saa boo ci takkee ñaari baag benn bi lu mu jëm kaw rek benn baag baa ngi koy jëm suuf lu sëñ bi kawe rek ñi jéem a suufeel sëñ bi ñoom ñu ngi gën a suufe ñoom te sëñ moom kaweem googu du deñ day yéeg rek kon lu mu gën a yéeg rek wa man naxa minal wara xafdi xufid ñooñaa ngi gën a sóobu am na ñu doon bañ mbirum sëñ beeg ñu xam ne carrément màggal principe bi ak defin wi melokaan wi lépp mu ngi ci alquran ak sunna bokk di sukru di sant sukru bokk ci maqaamaatul yaqin yi di lu am solo dañ ci ñëw waaye nit yi àddina yi xaw koo coloré beneen côté ba nga xam si danga yaakaar ni lii mooy màggal te loolu du màggal dem fekk ji itam benn jet setteuse lañ koy tuddee wala benn influenceur bu nekk këram di pepesu di togg ay mbaxalam di def ay ceebu naaram nga dem fekk ko faak sol ga ni soli ko solgeeg simiku nga ne lii mooy màggal gi loolu du màggal gi loolu nañ ko bàyyi xel bu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki taalibe yi yéen ñi bëgg a wuy si liggéey bi Sëñ Muntaxa di liggéeyloo Touba ci kanam ci université bi Sëñ Abibulahi Mbàkke xalaatoon ne bu ñu amee 1 million yu murit daañ ko mën a liggéey 1 million yu murit yoo xam ne ku ne day joxe 7 000 yéen ñi nekk biti réew nag te da ngeen gis publicité bi ni muy demee Touba ci kanam ni muy doxee mooy dafa am ay numéro officiel ak ay compte officiel yoo xam ne yooyu rek la ñuy yónnee Touba ci kanam amul numéro personnel loolu nag mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo bëgg a jàppale Touba ci kanam ci communication bi ñu xamaale ci loolu dana ci am solo moo tax bu kenn joxee numéro kenn officiel Touba ci kanam numéro bi mu am mooy 78 544 33 33 78 544 33 33 am na Wave am na Orange Money am na waaw code scan yi ngeen gis itam gis nga ñaari code scan yooyu den benn bi Wave la benn bi Orange Money boo scanné dangay gis mu def Touba ci kanam nga mën caa tàbbal noonu daal lañ koy doxee bu dee ci banque yi itam am na banque yu Touba ci kanam di liggéeyandool loolu nag xam naa ne nañ ci defaat communication yu gën a leer rek waaye daal li ma doon indiwaat leeral mooy du caagi ne dañuy yónnee ci numéro personnel kenn te itam communication bi na ci ñëpp yàpp dëgg la waaye nañuy waxtaan ak waa Touba ci kanam ñoom niñ ko bëggee nga xam ne ñoom noonu lañ bëggee communication ñu koy defee noonu waaw kon képp kuy yónnee na yónnee ci 78 644 33 33 3 Abdou Fatah Gueye la su dee numéro boobu dafa plafonné ndax numéro boobu am na fu muy yem Touba ci kanam am na ay lien de paiement yoo xam ne bu dee da ngaa yor application Wave te nekk ci biir réew mi wala biti réew te application bu dafa dox soo duggee paiement nga bind ci barre de recherche bi Touba ci kanam boo bindee Touba rek da nga gis muy indi la Touba ci kanam nga xool bu baax nga dugal fa loo fa bëgg a dugal yooyu du plafonné wala lien bi nga scanner fii boo scanner fii na la yóbbu ci lien bi direct boo yoree benn reçu Touba ci kanam itam boo fa gisee benn code scan boo ko timalee nii sa téléphone nga scanner ko ci Wave bi maanaam dina la yóbbu ci lien ba direct yooyu mooy yi ni yónnee loolu laa ne woon naa ko dabuwaat xamal ko mbokk taalibe yi waaye nag ñëpp war a wuy si ndax loolu waxoon naa ne xawoon naa bañ a fanaan ndax millions yu murid yu man 7 000 ñu ngi fi te université bi bokk ci liggéey bi ba mu sontu loolu ndamal ab murid la loolu war na ko ne Sëñ Muntaxa ci jiitu ci lépp waaye nag Sëñ Abibulahi fas yéene na ba mu tàmbalee ba léegi
lu ci Sëñ Muntaxa soxla rek mu def ko ba lii ci mujj nag muy def terrassement bi pavé ko assainir ko loolu mooy liggéey bii ñu woote te loolu ku ne xam ne dana mat ndax liste boo xam ne Sëñ Muntaxa ci jiitu gaañu baax ñëpp ñekk ci boobu liste dana mat. ñoo ngi sant nag mbokki taalibe bi ciy jàpp yëpp di woo nag tiktokeur yi murid yi influenceurs yi yéen di leen liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumtukaay yi ndax solos jumtukaay yi mooy ñu liggéey ci Sëriñ Tuubaa rek te yàlla rek tax itam mooy te yàlla rek